ولما انتبض جار شيخنا أمت يركف جارك طار ويني أمت ولما انتبض جار شيخنا أمت. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي افرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مبوك جولي ليغا خاني ياناغي جانو نتي حلوار تي في سين مبوك دارا سين شي عمل تجاري كان نيك في تي تيارا غار الحمد لله 3 ماغي لين دي نيو بو باخ نيو الاسلام بي يالا بور موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته موي جام اك خيوال اك يرمنا يالا يالنا نيك تي يين ني نيو سيتان نيك تي نيو بيسكو جولي لو ام dafa am jamm doko tal su amu jamm dugu meuna dal kon fa tabarakallah yalla na ngeen am jamm ñu am jamm su ko defé ñu ngi leen di nuyu ci télévision bu mag bi di leen ziar di nuyu khalifa yi ñu sétan yi ñep fa tabarakallah bu ñu nuyu rek ci am mohammed ibn bashir tal mu ñu parlé ñep geew ba di nuyu suñu yaay suñu mak suñu jigen soxna safura tal soxna safura tal di jigen ju mën goor nek états-unis d'amérique tok fa di liggéeyal yalla di liggéeyal yeneen tibbi sallallahu alayhi wasallam di liggéeyal cheikh ahmed tijani sharif radiyallahu ta'ala way di liggéeyal maamum cheikh omar al fouti tal parce que dem nitu or or la kon mom bu bokké ci fami cheikh omar fouti ba paré taxawal télévision bu mag bi ngir lepp lo xamné diiné la mu fexé ba japp ci fepp ko xamné nitu diiné nga ya nga yëngu ci tolu diiné mu ñëw ba fexé ba dékk na micro nga wax ci diiné lu mu la défar kon koku mu ngi liggéey mu ngi jihad mom soxna safura tal yalla yalla taxawu ko mom ak mbolam mamour foundation cheikh omar fouti tal bi nek états-unis yalla jappale len sutural len may len dam waye nak ku tuddu muru wal dekk waye ku wal dekk tuddu muru tabarakallah ñu ngi nuyu nak ci am madani tal madane suñu xarit la moy madane muntaka madane muntaka amadou muntaka cheikh omar fouti di nuyu hazim masin la kan di nuyu doom yi parce que hazim masin la nit ku baax la nitu diine la soldat l'islam la fa tabarakallah temps bi waxtaan bi tey bi ñu bëgg waxtaan ak yéen dugg lool parce que arabu dañu leen ñu ne khayru kalami ma qalla wa dalla wa jalla wa lam yumalla ñu ne wax yépp li ci gën mooy ma qalla bi tuuti parce que farata doyna sëkk suñu si amatu ñaar seen waxtu ndaan jamono ji fa woon nit ñi bëgg wax farata suñu yaale nday parce que tolatuñ ci jamono farata yépp sax ku bëgg wax lépp du sotti da nga wax lenn rek bàyyi lenn li ba fa den jëmbi jamono ama ta ala di lit ne khayru kalami li gën ci kaddu mooy ma qalla li gàtt waye nak wa dal tekkal bu ko ko dekk man ci am jeri waye wa jall lam mo ragal yalla fa tabarakallah go gat la nak da nga ne dom wax kenn du ci fay waye kenn du ci yaw waye kenn du ci fay bok kon fa tabarakallah waxtan yi tay ñu ngi bëgg tank bu waxtan ak aduna bi ci li nga xamne tay ñu ñep mo lañu soxla te mo ñuy jëriñ aduna mo ñuy jëriñ al-akhirah mo jikko ju rafet mbokk yi jikko ju rafet mom la yalla tagge won yentou bi sallallahu alayhi wasallam ci wax ko ne wa innaka ab harfu tawkid inna wa innaka dug dug yow sayyidina muhammad la ala khulqin azim jikko yu mag yeb ya gi tok ci kaw manana sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am lu ñu nan tabe mom fi tabe yam fa la tambale am lu ñu nan bax am lu ñu nan mu am lu ñu nan ragal yalla am lu ñu nan bal ko la ton am lu ñu nan woyof jikko yu yeb ngay boré pour ñu ni jiw jikko yu rafel amé mom bu ci nek un journal bi la jël jikko ko motax yalla xol ko ba sétani ko ni dëgg dëgg sa jikko dafa rafet motax fa tabarakallah jikko bu rafet mom la olof naan nit la muy gëré nit bu sangu bu ko summi parce que bu fekké né jël leen nga sol ñew ci ay mbolo ñu japp né ya gën ñi bën téla bu guddé bo té di nga summi bo gënné aduna bala ñu lay sul summi bobu kon nit la muy gëné nit bu sangu bu ko summi ya guddé bu ko yobale bu doy da ko yobale la muy gëné nit mo jikko ju rafet lool la yalla taggé nit motax aduna bi ko fi top ku mën ta doon ñu mën ta sant mo xam sék la mo xam tal la mo xam sey la mo xam yas la mo xam mbacké la yaa koy top ci yaakaar ci mom jikko ju rafet ci yaakaar ci mom yalla bu saf sap ci yaakaar ci mom diine gu sel ci yaakaar ci mom baax ak sekkar yalla loolu lañuy toppé doomu adama
borom nak soko gisse nit ki jumla tan soko tengé day fekk ne lool daf ko jël jikko di rafet aduna bi nak fiñu tollu tay ci jamono ju jaxaso ci nit ñepp jaxlé ci mat ñi baax ñi nga xamné mom lañu amone ñuy genn aduna benn par benn ñepp di gëna jaxlé puisque mat mu melni Allah jabb lay zaba ku ko am bokk ñek yeku mat mu melni ci ci am ñu tata ku ko am bokk ñek yeku mako melni cierna makital kuko am boko nek yeku habib tal nonu bo amé ku melni sen fall boko nek yeku bo amé hadna ci exemple passe mako ñu ñu nga xamné sénégal da am rukku bo dem réew mi tay xépp ak ay nitu yalla fess del ak ay goor yalla yu baax kenn ku nek nek so rukku di yéré di yéré ñi gënë doomu adam yi ci bindu di ñu duggal ci leer di ñu gënë ci bindu ñu yobbu fu sét di ñu gënë ci tolu iblis ñu yobbu ci tolu yalla ndax ala inna hisballahi humul muflihun wala humul wala jundala humul ghalibun yalla ne sama partenaire yi ñoy ñi taxé wala sama soldat yi bu ñu xexé ñoy gëné nit da fay and ak da fay and ak ku gëné té wala fena nit ki bu ñu xul wala day jël gëmiyam fété ko fo xamné yaakar né bu fu ñu xul wala mu am wal fenen foko du wala fu du ci yalla nak yaq ko puisque doole yalla moko lay yalla né lo am na ku jëta ñu lay jëm ñaan doole yépp yalla subhanahu wa ta'ala moko wé kon fata barakallahu bu ngeen ba jamono dëkk bi jaxaso wutu yalla yi di génn aduna benn par benn mat ñi di wàññeeku rukk boo doon dem fekk fukki mat mel na mu nekk mel na mag mu nekk mën na tukkal aduna ci ñi bu ko yàlla jox ak mbaaxam mu wax yàlla soo balaa ngeen yàlla def ko mat ñooñu ñuy raax benn par benn di jeex benn par benn ba mu des capture yu mel ni man foop ñu am xel jaaxle su ko defee nag xale yi di gën a ñàkk yar di gën a mën a def lu bon bu dee ci jigéen ñi ñuy gën a mën a sol col bu ñaaw bu ñu ba jamono toll foofu faw ñu woowaat doomu adama yi ci ñu delluwaat ci démb parce que démb moo tax ñu ne tey démb ci cheikhul khadim démb ci cheikhul wal fouti démb ci cheikh sidil haji malik démb ci haji mohamad sayen exen passe mat ñu baax ñu mel nga ne jàngale nañ ba tas ci jukko ji rafet waaye démb ci ñoom ñëpp seen kilifa moom yenente bi salaai sallam mi nga xam ne lan waxoon mooy innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq yàlla daf maa yónni ngir ma ñëw jikko yu baax yu sell yu mag yu kawe yu tedd yu doowoon yëpp ma dumbalaat ko fa tabaarakallah moo tax yenente bi salaai sallam wane na misaal ba xëy dee ci mbaax puisque mbaax mooy ki lay xañ nga jox ko dafa am benn xadis bi nga xam ne yenente bi salaai sallam daf ñu ko jàngal xadis boobu boo ko jàng dafay fond nit ki ci mbaax dëgg dëgg la mooy mbaax bu ko fa mbaax nekkul ki lay jox nga jox ko ki lay may nga may ko ki lay jox nga jox ko moo tax mu ne sim jokkal man xaatara ko ki lay dal fekk jafe nit koo xam ne du ñëw ci yow du la woo téléphone du la faare bu xewlee di la woo yow nga topp ko di yagal yagal topp ci ginnaawam boo ko gisee jox ko ñaari loxo fonk ko naw ko boo koy tudd tudd tur bu gën a bëgg maanaam bu amee xañ la waati man xaram man xaramaka yent wee na koo xam ne bu amee di la jox yow boo amee nga jox ko wa ahsin ila man asaa ilayka koo xam ne lu ñaaw rek day wax ci yow yow ngay xool lu gën a rafet wax ci man koo xam ne bu amee di la jox nga jox bu waxee ci yow lu ñaaw wax ci moom bu rafet bu amee dagg la yow nga jox ko bu yaa gën a bëgg la puisque musumaa gis nit ku ne man diw dama ko ban parce que fu ma fekk teral ma musul am moo tax booy teral doomu aadama yeeg bu yàggee seen xol yi ngay nangu dañ lay daal di bëgg te loolu nag li koy mën a maye moom jikko ji rafet nit koo xam ne garmi la dafa am jikko ji rafet jikko ji rafet boobu day soppandi ci cërin yi ba nopp yi nopp nekk nopp garmi dina muy dégg lu dul lu baax lu yiw boo bëgg a wax ci nit lu ñaaw sax mu dafa ay nopp mbala mu jur déngeenam bu mën nga wax ci laamiñ ñëpp lu dul lu rafet puisque gëm na ne laamiñ lu mu wax tey bu ëllëgee dina ko waxaat bu mën ngoo dox lu dul lu rafet tànk garmi lay yor fépp mu jóg di dox muy jokk mbokk la muy defar la muy yokk nit la waaye dina mukk dox luy yokk luy dagg mbokk ak luy booleet ay doomu aadama yooyu yëpp nag boo ko tënkee li koy may mooy jukko ju rafet tey retoog bi ay waxtaan ak mag ñi ñoo ne xale yi daf nañ tey amatuñu repère puisque ñoo nañ ba ci réew ah colin gi li yàlla xam doy na waxin wi li yàlla xam doy na jëfin gi li yàlla xam doy na xale yi bëgg na bëgg bu dee xale jigéen yi bëgg nañ alal seen col ñaaw na bu dee xale yu góor yi nangu ñu liggéey nangu ñu seen daan seen daan seen doole nangu ñu sonn jël ay at yu bëri di ko jàng ngir am xam-xam bu ci jàng at ñaari at ñetti rek nga day ne maa ngi uti liggéey uti xaalis loolu yëpp nag boo ko tënkee daf lay delloo ci ne pourtant nag yonente bi salaai sallam lu ci nekk nag daf cee force ba mu leer nañ maanaam daf cee wane yoon bu dee xam-xam nee na uti bu ay moo ne bu chine dem nañ jàngi xam-xam ba chine te xam ne chine kenn dafa jàngi diine mais dafay tashjia dafay encouragé nit ñi ñu dem jàngi am xam-xam puisque aduna xam-xam moo koy tabax bu fekkee ne liggéey
nena ya'malu am yentou sasam nena delen kul manam delen nek sen ñak loxo nena fa inna nabiyyu allah daawud kana ya'kulu bi'amali yadihi yentou yalla daawud ka dafa ñak di nek nena nit nekul mu ma akala adun taam afdal min amali yadihi lu gën mu ñak ba pare lek bo ñaké ñu fay la bo ci may ci sëriñ bo am barké bo ci yobé ci ay makka bo ajé yalla nangu ko bo ci taxé jam jakk yalla nangu ko bo ci taxawalé société société bi yé ci ko barké bo sé légui ligéy barké la tout muy mabb muy def muy yaqku muy daw du ci ay ñaan di waccé kamil di bëgg lé sëriñ ay xalo affaire di gina reus di gina la puisque ciossal ni mo baax té ko suñu lé ñu naan ma la ba ay haram fo haram lo xamné ciossalam dafa haram day haram manam ndox saw moko filtre ba japp ci yalla nangou jappal kon fata barakallah mokuy jukku bi rafet dafa bax yunus bi sallallahu alayhi wa sallam dafa don wax ne aqrabukum minni majalis yawm alqiyamah ahsanukum akhlaqan almuwatta'una aknafan allazina ya'lafuna wa yu'lafuna mune ahsanukum aqrabukum minni majalis su ngeen beugé xam ëllëk bari aljanna ashna ngi lay dekk may yentou bi sallallahu alayhi wasallam ñi gina jégué mune ahsanukum akhlaqan mo ñu gina rafa jikko al muwaqqi'una aknafan ñi nga xamne seen bagge dafa wacc manam wonu ñu ñun ñu lañ toll puisque reuy baaxu reuy sax xel ñu ko rek ko dul yalla ni reuy reuy lañu wax sey abdou azhar amin yalla yalla yoko yon dañ wax ne reuy reuy ak baaxu dana yalla rek moko mom dana fekkey la bo xamne yalla mo ci tok ku ci tok ku ci bëgg tok moko wax la nga daal motax fata barakallahu yentu sama ne ñu wacc bagg mo ñi nga xamne dañu wacc ba toll ko nit ñi gis ngeen suñu nitu yalla ñu wacc yon ku ne dala jabb ni ci dabba mën nañ joxe ci mom ci wacce bokkom ku mel ci yalla mu tega taal mën nañ jox ci mom ci wacce bokkom ku mel ni soxna suñu ni soxna safura taal su ko nexon ne cheikh moy fouti la ak ay mbag tegal ay tank di xaar ko ci addi ba gis na mu def television bu mag bu mel ni ñew ne dem len cheikh amadou tidiane dem len cheikh mahtar sar dem len cheikh xale yi nga xamne ñu ci yoonu jangale ak jang ak jinte ji ak di jebbe ak di xentu lu baax ngeen jëlal ma seen kaddu xébo xéw ma len mu duggal ci television bi su ko nexon mu ne nitu yalla mag yi ay xol day lañ ne dem len ngeen fexé ba fu ma len te c'est toujours mal ko non moy al muwaqqi'una aknafan wacce say mbag bu yek ku nek benen bi jess moy mu ne allazina gay nga xamne ya'lafuna wa yu'lafuna fexé nañ bu ñu nit ñi mais fexé nañ bu nit ñi ñu ngel motax nit nitay garab bo jubé loxoy nit ñolay gatalu bo gëné aduna loxoy nit ñolay sang té ñolay su bu la baye nga nepp fa motax ben ra da wax né délem bayi xel yalla da nga top soxla yi bala ngeen di nek soxla ñu ko gor gi loolu moy la ñu fi ñu ko lan lan la wund mu ne top soxla yi du xam ngeen ko waaw ku nek xam nga rek am nga soxla damay jàng soxla la damay liggéey soxla la damay terrain entraînement soxla la damay dem ngeen te soxla la damay tukki soxla la mu ne waaw bu ngeen gisee ma ne top kon top leen bu leen top soxla yi bala ngeen doon soxla neena bu ngeen toppé soxla yi ba fatte yalla bu ngeen génné aduna nek ngeen soxla nek ngeen soxla puisque da ngeen wara sang nek ñeen soxla puisque ñu wara sang nek ñeen soxla puisque ñu wara jullé nek ñeen soxla puisque ñu wara sul puisque mu ngeen ko defal seen bop doomu adam ak doolem bari wut kéro bu mu juddo nek ngir mu ñu dara mu wara sang bopam mu ñu jox ko mu lek mu ñu jox ko mu naan mu def dara ay nit ñoko koy defal da kéro muy fer ñu lay nampal ñu lay yenn ñu lay tous ba kéro muy am 7 ans 8 ans 9 ans mu ñu defay courant mu ñu defay ndox mu ñu defay dund mu ñu lek mu ñu naan mu ñu togg manam lepp dañ ko koy defal ba kéro muy am 18 ans doole bi commencé di ñew touti touti nak bu boba nak mu ut liggéey wala ñu jappalé ko gis nga bu ñëwé ba am 55 ans jëm 65 ans ça dépend ci physique nit ki mu ngi jëm magga bu ab baykat bu ngi wone bu am 55 ans magga bu nekk ku ne ci capital bi yalla may ko mën na ko tayal mu topato ba mu xéy mu ne dem ba 65 ans bu amé 65 ans nak commencé di jëm 70 ans da la ci jëmono ci magga nga chaque jour am nga dem bu bes ko la gëna ci bu tayé bopam metti la bu suba loxo metti la bu gëna suba su boba nak do ko xalaat mu ngi def ba am xaaliss mu ngi fexé ba am kër ba am soxna yaangi xalaat bu suma gënné aduna day sama borom fa lay fexé ba waxé parce que ben mag néna dom tédé dëñu waaw mu né tolu mag la donte gure am na ci ap lawé lawré moy am na ci ap côté bu mooy bëy manam bo dama ci armée di nga fekk ndaw di nga fekk mag waye ñaaré mag mu am 90 ans mo koy gina ragal puisque mom mu ngi naan bu ñu tay ëllëg la ndaw nak donte mëna dé yi mom da naan dëw bu na légui puisque dafa jappal dafa dund ba ci karam kon fa tabarakallah bokk ñu ñu défar suñu jikko suñu kaddu mujju moy lañu défarat suñu digënté
parce que yentou sa sa neena ad dinu al muamala dinu dug moy muamala dina boko xaje day delu ci xaju bari ni man nga ci ñaar bo la ñaar bo ci ëpp solo do joom moy ibadat ak muamala ibadat digënt nit ak yalla la moy julli gi ngeen julli ci ñu kenn neeku ci koor gi ak djub fa tabarakallah ñu digënt nit ak nit la waye digënt nit nak ak nit ni moy li ngay sekkal nit te loolu moy andi yaggaay ëlluk loolu mën ci gorgolu ci jikko bu rafet ci di balé ku ñu toor di noy ku ñu ñaan di jéggal ak mel mel ka wax la yalla dañu gëreum waxtaan bi dafa gudd buñ ko topé xéena du xaar du jeex waye buñ télé la ñu yëm fofu ñu wa soona sa fuuta ñaan ko ak dalam ñu sétal lepp la fet ci waxtaan bi yalla la mu ci dëng ñun ñi la waye ak dakk alé wa suñu yéne mo la ko dara ñu ko rëdu inna l'islam masakat wa ma tawfiqi illa billah ala tawakkal al udit wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh vi bismillah mon e halwar tv wanan debe mbadano abonnement halwar tv odon nyaagaande mbadaton abonné halwar tv nyojjon to winda abonné do cloche takirudumo nyojjon don ina jeya e ko yubinta golal amen kala video bawdo rewde halwar tv mawo yetto direct e telefonaaji modon dum non kala e modon kebdo video yo feccondir dum e bandiraabe sikilaabe halwar tv ina nyaago nomon jame kisal.